أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه ومن والاه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بكي نيو لين دي لين زيارة دي لين بالو حق دي لين بال حق di leen ñaanal jàmm waaye itam di sàkku ci ngeen ñaanal nu ko di ñaanit borom bi tabaraka wa taala mu defal nu tawfiq boo nit defal ndimbal bokki nu dikkaat ak yéen ci xadiisu bis bi mu di xadiisul yawmi comme ni ñu ko baaxoo di ànd ak yéen bis bu jot seen mbokk Cheikh Mbaye Seck di ko ànd ak yéen an abi ayuba xaalid bnu zayd al ansaari radiyallahu anhu anna rajulan qaal ya rasul allah axbirni bi amalin yudxiluni aljanna wa yubaaciduni min annaar فقال النبي صلى الله عليه وسلم تعبد الله ولا تشرك به شيئا وتقيم الصلاة وتؤتي الزكاة وتصل الرحم متفق عليه أبو أيوب خالد بن زيد الأنصاري يلا دولك ngërëm wax na benn waay waxoon na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko ya rasulallah axbirni bi amalin yudxiluni aljanna xibaar ma ci jëf joo xam ne su ma ko jëfee dana ma tabbal aljana jëf joo xam ne dana sabab ci bu ko jëfee mu tabbi aljana yonent bi sallallahu alayhi wa sallama la laaj loolu waaye tam loolee nga xam ne yonent bi dana ko digal nga xam ne dana ko tabbal aljana su ko jëfee muy sabab mu sorel ko itam sawara wa yubaa'iduni min annaar nga xam ne na mu koy jëfee bam sabab mu tàbbi aljana noonu lay sabab mu sori sawara fa qaala nabi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ko ne ko taabudu llaha wala tusriku bihi shay'a jaamul yàlla tabul ko bokkaale dara muy la ca jiitu muy wéetal yàlla bañ koo bokkaale lenn wa tuqimu salaa taxawal itam julli wa tu'ti zaka joxe itam azaka jaamu yàlla bañ ko bokkaaleeg dara wéetal ko muy imaan tawxiid gu mat sëkk waaye itam jëf santaaneem ya te muy julli boo amee ala itam la ca war a génne ci azaka su ko matee nga génnee ko ba ca topp mu digal ko jokku mbokk bi la am solo nga xam ne kon mbokk yi mbir yooyu yëpp dafa bokk ci jaamu yàlla yi gën a màgg nga gis itam ne jokku mbokk kon bokk na ca jaamu yàlla yi gën a màgg ba tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ci xaddis ne koo xam ne dafay dogu mbokk du dugg aljana kon jokku mbokk lu mat a bàyyi xel la lu mat a fonk la ndax ci jaamu yàlla yi gën a màgg la ko borom bi subhanahu wa taala boole ndax jaamu yàlla bañ ko bokkaale dara te mooy imaan wéetal yàlla julli génne azaka yooye jokk mbokk bokk ca kon bokk jullit yi nañu bàyyi xel ne lépp loo xam ne dafay dog ak mbokk nañ ko sori waaye lépp loo xam ne dafay waral jokk mbokk ñu mën caa jaare jokk mbokk yi nañ ko bàyyi xel tey jokk mbokk yi ci ni ñu ko santaane lépp nag ak xeetu jokk yi nga xam ne manees na caa jaar ba jokk ak mbokk ci mbokk jullit yi jokk ak mbokk ci ñu ngi ko war a jokk yéwénal ko yàlla nañu yàlla defal tawfiq defal nu ndimbal in uridu ila al islah mastata'tu ma tawfiqi illa billah wasalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh